rabbul karim afi dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MDTV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partagé ko bu baax a baax ñépp mën see jot jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi la ngay wax ci màggal gi. waaw màggal gi day lu dul sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangi sant Xaadim Moustapha di wax jërëjëfati Cheikh Modou Moustapha jërëjëf Cheikh Modou Moustapha da wolof dafay wax ne tegale nag bu jubee ca ndab lu njëkk la waaye mooy fi def jumaa ji rek doy na moo fi indi raay bi rek doy na waaye moo indi Cheikh Modou Moustapha ci biir kooku loolu rek doy na kooku Cheikh Modou Moustapha la moo fi def jumaa ji moo fi indi raay bi moo fi indi sëñ Bamba ci biir kooku koy waaja moo Cheikh Modou Moustapha jërëjëf Cheikh Modou Moustapha war na ku ne jërëjëf Cheikh Moustapha Karim jërëjëf Cheikh Modou Moustapha waaye nag ñu santaat bu baax ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi ne di xalifa général di murid yàlla na fi yàgg di ñaanal Cheikh Moustapha Karim moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke mu yàgg fi ak sëñ Moussa Alaaji Baara Fallilu Mbacke mu yàgg lokkan taas mi ci barke di ñaanal njabootu Cheikhul Khadim gépp di leen ñaanal suñu fan war ak yàlla na fi yàgg di ñaanal nag suñu sang yu baax yi ñuy liggéeyal Serigne Touba di soxna Maam Fatou Mbaye moom Cheikh Amadou Mourtala di ñaanal ñëpp di ñaanal murid yëpp waaye nag borom bis bi li ko waral mooy bitub sant yàlla la ndax bis bi nga xam ne cërañ jëlewoon si Touba njaarim indi ko fii Touba bam bi benn bis la murid yëpp war cee jàngat góorgóorlu waat nag ci lu baax nekkaat ci ndigal tey mooy nag tere yi bu baax waaye damaa xam ni ñun li ñu am dañoo am lu kenn amul boo amee lu ko amul war ngaa xoolaat bu baax li nga am mooy lan ndax diggante Karamba ci Congo mooy signé biir ba fa Ndar dem Galba Karambasa Congo wiir Gabon kooku Serigne Touba la Xaadimu Mustafaa bàyyi Cheikh Modou Moustapha bàyyi Cheikh Ahmad Fadal bàyyi Cheikh Modou Bassirou maam Cheikh Moussa Abdou Khadir Mbacké maam Serigne Alaaji Baara Fallilu kooku jënd jëm rek la ànd na nag waajuram mu baax mu soxna Jaaratulaay waaye Jaaratulaay lay mën a ndax jaarum yàlla moom Cheikhul Khadim rek ko mën a am boo amee lu kenn amul nag da nga def lu kenn deful waaye jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha Karim ñoo ngi saare baax ñëpp di jox jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci seen Mbacke Mouhamed ndax màggal gi moom Daaru Xuddus waaye mu yëpp ko bokk képp koo asadu an laa ilaaha illallaah asadu anna Muhammadu rasulullah rek yaa ngi ci biir màggal gi ndax ba muy dem ci géej gi ñëpp a taxaw muy demee dan dama dem liggéey sama borom Cerno ñëw ngeen añ waaye kan nag ku fi dikk xam ne añ nan kon murid bu ci ne war nga wax jërëjëf sëriñ Touba li war kat di wax ko am mbakkan war nga ni jërëjëf sëriñ Touba war nañ ni jërëjëf sëriñ Touba ci góorgóorlu wax ci li ñu am man de fan sabla daan wax ni fa mu nekkoon di wax sadu an laa ilaaha illallaah kenn fekk ko ni sama rabbana wa lakal hamd loolu kenn moom rek ak borom moom defu fukki at ak ñaar Gabon nga rek doy na waxuma la nag julli ci réej gi moo njëkk a siré ji biram Ndar yàlla mooy buur alxuraan mooy ndaw yonent bi sallallahu mooy ndawal yàlla alxuraan mooy waxi sunu borom loolu suñu waajo rek comme ñi ma wax waaye ku du woon moom ma boo jàkkaarloog nasaraan bii boo ñibbee si Sénégal say bokk doon la seet si waaye nag jërëjëf Serigne Touba kon nag màggal gi ku fi teew rek lépp la ajoo yàlla faju ñu fi ne di liggéeyal Serigne Touba ñëpp nag ak daara bu ñu mën tam yàlla nañ yokk waaye noo ngi siyaaraal Cheikh Moustapha yëpp di tàmbale ci Moussa Abdou Khadir Mbacké di tàmbale ci njabootu Serigne Touba yëpp bàyyiwuñ kenn bu limee dañuy jum ndax xale nga dajul suuf kon nag noo ngi siyaare képp ku yoo xam ni añoo ko ci Serigne Touba rek di góor jigéen mag di ndaw ñoo ngi lay siyaare murit ak Baye Fall Tidiane Khadir laay ñu ngi siyaare ñëpp jërë ngeen jëf bis bi nag bisub Serigne Touba la bisub mit ndaqar la waaye nag bisub sant yàlla la waaye nag nan xam ni am nañ koo xamante ni nii foofu taxaw ñu jëmmi ji mooy sama sëriñ kenn du ko xool naa ko accam kenn du ko xool di ko xoolaat kon murid yi war nañoo xoolaat suñu bopp xam lu ñu am xam lu ñu bokk rajo yi nag ak téléphone yi ak média yi ñu ciy wax tax ne kenn ku ne wax lu neex waaye li waa ji di wax rek ku weddi demal Mayombe ku weddi demal Gawla ku weddi demal Karambasa ku weddi sam sëriñ maa ngi weddi sama waay demal Karambasa demal Mayombe ba lisi boo xam di nga del seen jeet waaye fa mu jaar képp ku fa jaar taqaban kon jërëjëf Serigne Touba wala jërëjëf Cheikh Moussa Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wenne a'uuzu bika wa suriyataha mina shaytaani rajim bi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bi rabbi an yahduruun barke borom Touba ñu ñëwoon nag fi nga xam ne mooy Daaru Xuddus di kër Cheikh Modou Moustapha Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul mu tuddee ko ki nga xam ne mooy Muhammad Rasulullah gën ci mbindeef màggal ñu ko doon amal si ñaar fukki si weeru Muharram waaw si fii si Touba néeg bi nag moom la ñuy wax bayti néeg bi nga xam ne maanaam fi lañ doon bagage am yi doon bindoon lu mel ni kaamil yi ñu def ko si biir gaal yaag xasida yaag yooyu yëpp boo duggee si biir néeg bi danga ko si gis mu nekk lu kéemaan lool diire fi ay an yu an si biir néeg bi ban koy ziyaare
ndax sëñ bi daan na wax damay defar ba defar ay garab su bu ma ko laalee maanaam dañ koy xel di ziyaare garab googu buur lay doon rawatina ne bi nga xam ne bagaasu ku baax ki dafee ne kon moo tax boo xoolee gars yi ñoo ngi dugg si biir di ko ziyaare mu doon lu tawféex lool waaw ndax yaakaar naa barke gu si ne kooku jéggi na dayoo su tawféex la am na benn këll bu fi ne sax moom la séeb doon yor di ko màjjaale nga xam ne këll googu yaakaar naa pour góor yàlla dëgg-dëgg mënoo koo téye benn loxo ndax moom la ko doon téye te loolu yomb rawatina ma ko doon màjjaale ba mu fees yaakaar naa loolu du hasard lu yéeme la ndax séeb dafa nekkoon ku mën ni dëgg-dëgg njooloon te am taxawaay ndax loolu yaakaar naa suñuy jamonoy tey góor yàlla duy ko ba mu fees rawatina xaalis ay pees ak ay këyit ba mu fees nga téye ko benn loxo nii yaakaar naa loolu doona lu yomb waaw loolu moom ndimbali suñu borom la te séeb daa bokk si famille bi nga xam ne famille buur ak saxaaba ak lépp moo tax yàlla may ko kàttan googu ak daraja googu ak bëggoon borom Tuubaa doon ko liggéeyal moo tax néeg bi daal xam naa si leen ne moom wax dëgg néeg bu tawfeex la néeg bu mat a ziyaar la waaw ndax ay kéemaan dëgg nga si biir lépp nga ci biir maa ngi leen di ziyaar baax di leen jox seen wàccuwaay bismillaahi teemaa jóg way fi man sama sang man Seexuna Sëriñ sunu moom mooy borom njariñ li fi ne maa ngi koy dagaan di ko ñaan ndaxte yàlla yokku sa fan ndax médaille yi biir yi nga yor angu rek ngay xalaat yow de yaa di am di sama Moustapha mi tànn fi ñun moom mi tax Sëriñ Tuuba seet ko tànn def xalifaam moom tamit mu seet ki ko doy Gaynde Fatma ma dib xalifaam parce que jukkaam yamu yor moo sonal sëriñ si fi ne koo fi gis mu naan mën a tey daa di mul ker ak yambu ya Gaynde Fatma rek rëf doon bay di sooru bay ki ko man Seex Ndigal Faal bàyyib góor maay kañaki sama waaja Mbàkke soxna loo kii ma doy sëriñ ki ma doy moo taxoon ma jóg di ko roy sëriñ Mbàkke soxna loo yaa mata am sëriñ Mbàkke yaa mata xam sëriñ Mbàkke yaa mata xeñ yow mi sama am di sëriñ Tuubaa mu jëkk ma woon jaajëfey borom tey ma jóg de kañ ki ko way te yu lii dërëm di ko may àndandoo ki may digalit ñëpp àndandoo di ko way sëriñ Mbàkke soxna loo li taxoon Mbàkke ma jóg di la way ngir sàkku sax si ndigal ba buñ demee ëllëgit kuy kalam ba ñuy këll yi allahu yaa di sa borom sab jaama ñëw di la ñaan sa tooli yërmande yi nga yor Mbàkke yow rek yaa xam fa mu yow sëriñ Mbàkke soxna loo Seexuna sëriñ Mbàkke soxna loo suñu moom mooy borom njariñ li fi Seexuna sëriñ Mbàkke soxna loo suñu moom mooy borom njariñ li fi ne fal ndega laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah faal maam Seex Ibrahima faal lii lépp yawaay faal fal ndega laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah maam Seex Ibrahima faal lii lépp yawaay faal fal ndega laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah maam Cheikh Ibrahima Fall lii leen mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi rawatina yéen waa MD TV 313 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal bu baax a baax jàmm tey ñu ñëwoon fii ci màggalu Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo fay àndoon ak sama gars yi Serigne Lamine Diop ak Serigne Ndiaye ak Sidil Mokhtar ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha Diop ñu bàyyi ko Tiwaawan ñëwoon fii ziyaara ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Serigne Ndiaye lan nga yëg ci màggalu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gi waaw màggal gi de ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi di sant Serigne Touba bu baax a baax ñëw sàkku si fi yiw sàkku si fi ay xéewal ñëw ngir màggal bis bi comme ni ko sëñ bi santaane rek muy bis boo xam ni bis bu am solo la dégg naa ci nettalikat yi ñu wax ni sëñ bi daana wax ni fu mu fekk am murit na ca jéem a dem bu fekkee ñaari mbubb la yor te amul paas bu mu ca demee sax na jaay meen mbubb mi ngir teew ci bis kon loolu rek moo waral ñu jóge tey Touba Tiwaawan bàyyi ko fa dagg suñu yite yëpp ñëw ngir ziar si sàkku si ngërëmul sëñ bi dolliku mu nekk tamit ak soññee ci murit yëpp muy bis bu jara bàyyi xel bis bu jara teew tamit loolu rek moo ñu fi indi. macha allah jërëjëf Serigne Ndiaye ci kàddu yi macha allah am na solo kon da ngay jox Serigne Lamine Diop rek moom mi nga xamante ne bàyyikoo na kon da ngay jox Serigne Sidil Mokhtar Diop rek moom mi nga xamante ne bàyyikoo na Tiwaawan ñëw fii ziyaara ji Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci bisam bu tedd bi Serigne Mokhtar bisimilah lay wax ci màggalu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gi. ginnaaw bu ñu sant yàlla rek julli ci Yonent bi ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax santaat Serigne Touba bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom rek yàlla nañu yàlla nangul di wax ni ñu ngi bawoo ba Tiwaawan ñëw ngir yàlla ak jëmi Serigne Touba kon dañuy ñaan rek lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi yàlla na ko yàlla nangu di ñaan yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm def ko ci réewi jullit yëpp ñu doole góorgóorlu waat rek doole fonkaat Serigne Touba doole ko fonkal dëkkam bi
doon la yar suñu bopp ci ak taalibe te jëm cee dund te xam ni moo ñuy jariñ te xam ni moo ñuy jariñ tey ak ëllëg kon ñu ngi ziare ñëpp di ziar bu baax sëñ Modou Moustapha mi nga xam ni moom laa dendal ñu ànd jóge Tivaouane ak sëñ Modou Seck Baye Lamine également Serigne Ndiaye kon tànk yi nga xam ni moom la ñu jóge Tivaouane dox ko ba fii yàlla bu ci dara ak neen yàlla na lépp nekk ay tawfeex ci barkeb Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ni mooy borom bis bi ci barkeb Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy borom lépp sant nañ bu baax a baax kontaan nañu te it màggal gi moom neex na te it gis nañ ci yokkute ndax ziar nañ dugg nañ ci barab bi def ñaan xam nga te loolu rek mooy yëfi taalibe kon dañuy santaat yàlla bu baax rek di wax ni di soññ murid yëpp ñu gën a góorgóorlu ci ak taalibe te xam lan mooy dëgg-dëgg sëñ Tuubaa dañu sàmm worma yi te sàmmal sëriñ bi dëkkam bi sàmmal ko dëkkam bi nag mooy gëm a góorgóorlu ci ak taalibe jéem a góorgóorlu ci yar ak teggin jéem a defar suñu bopp ba bu ñu waxee wala ñu dox wala ñu jëf ñu xam ne ñun ay taalibe lañ ab taalibe moom day xefe ba bu jëfee ñu xam ne taalibe la su waxee ñu xam ne taalibe la rawatina su doxee kon taalibe moom dafa umb lépp taalibe nag def ko sa bopp dina jafe waaye yal nañ ko yàlla def yal nañ yàlla def jëmmi taalibe yal nañ yàlla def dëgg-dëgg taalibe yal nañ yàlla sàmmal suñu taalibe ba dara lu koy yàq yàlla bu mu ci am ci barkeb Serigne Touba waaye ci barkeb Cheikh Massamba Gamou Diop wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Sidi El Mokhtar macha allah kaddu yi am na solo lan nga yëg bi nga jógee Tivaouane dugg ci pàkk bu tedd bii nga xamante ni mooy pàkk bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. waaw mbégte rek li ma ci yëg bari na li ma ci yëg bokk na ci ni maanaam am jàng bu rëy bu ci jiitu mooy jàpp naa ni boo ñëwee ci dëkk Sëñ Tuubaa bi da ngay jàpp ni boo ñëwee première jàngat bi nga ci def da ngay xam ne liggéey rek am solo waaye liggéey ba liggéey jeex nag liggéeyal yàlla rek moo am solo kon da ngay xam ni kon boo ñëwee ci dëkk bi da ngay xam ne Sëñ Tuubaa kam doon liggéeyal am nag fay ndax boo xoolee li may wax léegi rek Sëñ Tuubaa li nga xam ne gars yi dañ koo échec daf ko réussir benn point rek laa ciy jukki mooy da ngay ñëw Touba wàcc ci appayage bi ba dugg ci jumaa ji ba génnaat ba ñibbi doo gis jigéen bu def bopp nen te loolu jafe na nga di ko gis ci réew Sénégal jafe na nga gis ko réew àdduna kon tey foofu dong bu ñu fa defee jàngat dañuy xam ne Sëñ Tuubaa réussir na loo xam ni kenn réussiru ko nga beneen ba ci des mooy nga dox fi da ngay gis nga xam ni ab yar rek am solo ndax da ngay ñëw fëgganteeg nit dégg nga mais moom tax ki ngay gaañanteel day def le tout pour njëkk laax baal ma ak affaire yi nga xam ni kon Sëñ Tuubaa mi kenn du moom ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla doole fayal mais njàngat mi yaatu na te njàngat mi képp ku ci jàng rek mën ngaa yaru yar ñeneen ndax soo fi doxee da ngay xam ni Sëñ Tuubaa liggéey na waaye kan la doon liggéeyal yàlla kon da ngay jàpp ni adduna yàlla rek a fi ne kon kuy liggéeyal yàlla parce que yàlla rek moo mën a fay ndax Sëñ Tuubaa mi soo ñëwee da ngay xam ni kam doon liggéeyal naxu ko ndax fay na ko waaw wax dëgg yàlla boobu yëg-yëg daal ak boobu jàngat lañ ci am sëñ Modou Seck. jërëjëf Cheikh Sidi El Mokhtar macha allah kaddu yi rafet na am na solo lool kon mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel MDTV 313 ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal bu baax a baax jàmm tey ñu ñëwoon fii Touba ci bayti doon fi def ci ay ziyaar ak ñaan di ñaan lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla saa borom nangu ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha kon Sidi El Mokhtar da nga may joxal sama micro rek Cheikh Modou Moustapha moom it mu sàdd ci ay kaddu ci bis bii nga xamante ni mooy bisu turandoom. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp mais di nuyu mbooleem murit bu ñëw teew si bis bi rek dafay sàkku ngëneel ak yërmande yàlla defal la ko mais tey jii ku ñëw fii da ngay xam ni liggéeyal Serigne Touba rek a wóor ndax sëñ Modou Moustapha kenn nattablewul ginnaaw bi sëñ bu mag bi bàyyi ko taxawaay bi mu am moo waral tey jii bis bi ñoo ngi ñaanal mbooleem jullit di am tawféex ak cant bu baax a baax si yàlla kàttan bu ñu defal ba ñu fekkee bis bi di ñaanal mboolem jullit di ñaan yàlla def si réew mi jàmm defal ko mboolem jullit kàddu yi daal kàddu yi sant la ak kontaan fii buñ fi teewee dañuy kontaan daal ba du ñu mën a wax waaye daal ñu continuer di ñaan rek li des si guddi gi ñëpp di ñaan si jàmm si salaam incha allah. jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Moustapha macha allah kàddu yi am na solo bu baax a baax kon mbokk yi ñu leen di wax rek ngeen wéy di abonné ci MDTV 313 di ñaan suñu borom yokk ko bu baax a baax ba mu nekk ab télé bu mag a mag a mag a mag ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha jërë ngeen jëf mbokk yi ñu tàggu leen ba beneen yéen أسرى
ليلا خير دمع البرايا برشال لنا ما يرعى ليلا خير دمع البرايا برشال لنا خير دمع البرايا الربيب ليلا خير دمع البرايا الربيب ليلا خير دمع البرايا يا أسرى من بعد جور ودين هذا أسرى الأنبياء بعد يا من بعد جور ودين هذا أسرى الأنبياء ليلا لا خير دمع البرايا ليلا لا خير دمع البرايا يا أشرف من بعد تنور مدن هذا أشرف الأنبياء من بعد تنور مدن هذا الأنبياء أزراب ربيب ليلا لا خير دمع البرايا بعد يا من بعد مدمع دايرة الأنبياء قدم لنسايات مولد موسى جمالا من جمال الليل يا وهنا قدم لنسايات مولد جمالا من جمال الليل يا الحرام ومن قداش يا شكر يا زاد فدواجه مربودا ورام قبل لا يدخل من قداش شكر يا زاد قدم لنسات مولود جمالا من جمال الله وهدى قدم لنسات مولود مولد جمالا من جمال الله نجم لندق موسى متقف مصطفى بيتود يا زاد كذب لندق والعلام الكمالا من جمال الرياض بدنا وين ساعتي تالي تشن بايس اغفر الباسل فيا زاد وهنا لين قدم لين زاد مولد جمالا من جمال الرياض dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MD TV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rek lañ ci dugal ngeen partage ko bu baax a baax ñëpp mën see jot jërë ngeen jëf